seeti fekk Moussa bi mu amee rendez-vous bi ñeent fukki fan yi ak suñu borom fanweeri fan yi ensuite ñeent fukki fan ñu dem Moussa nekku fi mu ne leen jaamu leen ko ñu jaamu ko. kon daal mën nañu wax daal disons que miracle daal gisoon nañ ne c'était pas pédagogique. maanaam daal jëf jig alxuraan yooyu moo gën pédagogique. c'est ça en général sax surtout dañu bëgg a exploiter foofu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko foyee. sa réew mi réew ay mbéj rek la ay montagne kenn mënu fi bay dafa xat. yow boo mënee te li ngay woote dëgg la maasaleel doj yi wala nga indi dex yi defal nangam bu ko defoon mu def ko ba noppi duñ gëm ñu jëriñu fi nag exploité ko mu xamal leen ne leen bu leen jaawale man yonent laa dañ may yónni li ma sant rek laa fiy def nekkuma ba ëpp nit koo xam ne dafa amee kattanu boppam koo xam ne da ngeen koy sant muy def bu deen xamal moo tax mu deen delloo si wane leen doomu aadama la bu leen seenu ne damay koo xam ne dafa ñëw di walbati adduna bi di taal géej yi di taal asamaan si di walbati suuf si lu nit bëgg ma defal déet bu leen jaawale nit doom la waaw pour wan leen ni nit yaa moo di pour ñu gëm prophétie ndax prophétie pour sax wax lu tax malaayika suñu borom yónni ko mu ngi ci alquran nit ki ñu mën a roy ci li muy def lépp mu mel ne yow moo mën a ki léegi ñun ndax xam nga ne bu fekkente ne malaayika ñëw na malaayika mi duñ ko mën a roy ci lenn du lekk pour daganal yi lekk ko yi araam du naan pour wan la da ngay naane teggi ni naan teggi ni lekk du sëy pour wan la xàq yi nga ameel sa waa kër ak àq yi nga ameel ak na nga leen war a jubbantee yooyu yëpp du ci am pour nag mu mat mu indi nit koo xam ne day jëf ñu di ko roy lu mu def effort bi muy def nga xam ne yow itam boo defee effort bi mu def da nga ko mën ndax yàlla laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa du teg nit ki lu mu mënul bu indi woon malaayika mi li muy def duñ ko ci mën a roy te kon nu am laay ci suñu borom ci kaw suñu borom pour nag mu dagg laay yëpp ba nga xam ne kenn du mën ne ni noo roy mu indi nit koo xam ne day xiif ni ngay xiife di mar ni ngay mare di sonn ni ngay sonne dégg nga di feebar ni ngay feebare di wuti di ñàkk comme yow dégg nga di li ngay def rek mu di ko def leneen nga di nga xam ne ca biir la leneen la alxuraan dëgg la dafa am ay wax yu muy wax ak tëral yu ñu toll lépp nit ñi topp ci waaye léeg-léeg nit ñi mën nga jël benn page jëm ba ko naan faj lii mbaa faj laa yow loolu na ko gisee dama ko gis ma ne noonu am na tuuti benn digression bu ma ciy def lu ma déggoon ci rajo bi benn nit wax ko mu comparé alxuraan ak code de la route wane ne alxuraan dafa ñëw ngir digal doomu aadama bi li koy jëriñ tere ko li koy lor bu defee li mu ko wax dana jëriñu comme ni nga xamee ne code de la route bi li mu lay sant li mu lay tere boo ko respecté doo def accident insha allah lu dul rek lu néew daal moom mu ne loolu mooy alxuraan tere bi mu ne comme alxuraan it noonu rek la boo ko jëmbee naan te yi mu tere yi mu digle defuloo ko du jëriñ dara maanaam même boo defoon yi mu digle bàyyi yi mu tere boo ko jëmbee naan du jëriñ dara wax ju reelu la parce que code ay nit a ko def doomu aadama yi ñoo ko xalaat rek def ko alxuraan wax yàlla waxoon naa sànq ne alxuraan lu diis la lu fort lu am barke la ci ki ko gëm lu am barke la ci ko gëm barke boobu la ñuy barkeeloo fatiha saafara si jëpp jàngoro am na lu mu tekki am na lu ñu ko mën a teqantale waaye déjà xam lañ ne lu jiitu loolu ñaan yàlla la ñuy ñaan booy ñaan am na aaya yooyu tari ak i salaatu ala nabi boo ñaanee mucc lépp loo nga xam ne nit ki daf ko bëgg a wax ci làmmiñam mokkali ko mu bind ko bind moo remplacé wax fatihatul kitab ci xadis yu wér ay saxaabi yu doon voyagé fekk nañu ci benn xam nañu ko wax benn amoo daal benn concession ay nit ku am ku feebar ñëw ñaanal ko ci fatiha mu wér ñu jox leen benn gàtt bi loolu yonent bi sax mu leen jox leen ba ci sa wàll ana du leen xamal ne fatiha saafara la a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq a'uuzu bi jalaalil kariim boobu ba mu ñëwee dañ ñëwoon ko ñu ko mun la jàng nañ leen ko bindal dañ ne bu alquran wéyee deuxième lieu li ci topp immédiatement ci authenticité mooy saxiixul Buxaari bi ci tegu mooy saxiix Muslim
lu dul alxuraan ñaar ñooñu la gën a wóor ñaar ñooñu nag benn xadis boo xam ne ñoom ñoo ñëpp daje nañ ca kon lu dul alxuraan moo la gën a wóor jullit ñi mënuñoo am bu alxuraan passé lu wóore noonu wala lu ko gën a wóor te boo seetee zaadul muslim fi ma tafaqa alayhi buxaari wa muslim ñoom ñaar ñëpp daje nañ ci ne nit ki li muy takk wala mu di ko naan wala mu di ko diwoo liñ ci charte bu mu doon wax ju mu xamul ndax bu dee làkk mu xamul mën na fekk ne ay kuy jinne la ñuy jëy di leen teg place yàlla ak di wax loo xam ne jaamu la te loolu bokkaale la araam na waaye bu fekkee ne li nga wax xam nañ ko wala muy tur yàlla wala muy alquran amul sikki sàkk ci ne lu am njëriñ la ci ki ko gëm kon yow ànd nga ci takk ànd nga ci naan ànd nga ci diwoo waaw am na xam nga ci yooyu waaw jàngal téere fiq yi imam da ngay si nga jàng dajale adduna kenn mënu ko waaye lu ne da nga koy seet boo fa bee muxtasab Cheikh Khalil ci téere yu yàgg yi la ci ngiru imam Malik da nga si ñe booy dugg ci douche waaw maanaam daal cabinet yooyu waaw nangam waaw boo amee téere boo xam ne dañ koo ñaw maanaam ëwul ñu ko der dugaluñ ko ci black kii boo xam ne day boîte boo xam ne daf koy fermer na nga ko dindi boo takkee sax jaawar bu am tur yàlla na nga ko dindi loolu di wane ne temps yooyu kon lu amoon na amul sikk bu fekkoon ne kii la du wax loolu balay tere nga dugal ko ci def naan araam na nga dugal set ko nga kii ko waaw dafa bari yu nga xam ne ci jamono bii lañ koy dégg nit ñi sulli ko waaye dañuy dellu ci cosaan yi rek ndax beneen yonent wàccaatul di daganal lu mu tere woon wala muy tere lu mu daganaloon kon nag mënuñ lu dellu ci alquran ak hadis kon nag waaw bari nañuy wax sax naan ñaan ci barke diw daraja yonent bi sallallahu wala loolu araam na ñu ko wax ñëpp ba ma daje ñoom mënu ma wax benn hadis bu ko tere wala benn aaya te man nee naa leen Sidina Omar te naa taw maran li wax sa séres mu dajale saxaaba yi ñu ñaan mu ñaan ci barke Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib bi nga xam ne bàyyi tax la ci yonent maanaam bàyyam bu ndaw la Seydina Abbas onkalam la waaw dégg nga waaw mu ñaan ci mu daal di taw saxaaba yi plus fort te saxaaba yi weddi te saxaaba yi du ñu toléré ak koo mën a doon nga def loo xam ne jaaduwul te damuñ ci sa kaw kon saxaaba yëpp daak ànd nañ ci lu saxaaba yëpp ànd ab saxaaba yi boo ku jam saxaaba rek alko ku jam saxaaba yi benn alko te ñu ci des nañu woon benn xadis wala benn aaya ñaan ci barke yonent wala ci barke diw arab ko nañu ko wax kon ñu delloo ci léegi ci fikir bi nga waxoon sànq waaw dikko moom tur yàlla danaa di faral di wax répété naa ko ay yoon seulement toujours dañuy fàttaliwaat rek zikr ak fikr waaw lu mën a àggale nit ci yàlla la dikru tur yàlla dañ ne moo mën seytaane luy bëreeg seytaane nag war na bare waaw ndax nit ki bu fekkee ne njëkku la dindi jikkoom yu bon yi ci moom mu mel ne néeg xol bi mu ngi mel ne néeg jikko yu bon yi mu mel ne yàpp wu ci nekk seytaane xaj la bu taxaw fee day bëgg a ñëw dugg ci néeg bi pour lekk yàpp yi yaa ngi tudd tur yàlla day daw ñun ñun tur yàlla waaye fële lay taxaw boo noppee rek mu dellu si dugg ci néeg waaye fekkente ne yow jikko yooyu yëpp dégg nga combattre nga ko def nga jihaadu nafsi xeex ba dindi yooyu yëpp xaj bi amatul soxla ci néeg bi yàpp ne ko fi lu mu xiif xiif yàpp ne ko fi du fi dugg day dem dikru nag dafa am yoon waaye moom rek mooy àggale nit ci yàlla mooy ubbi nit ki ba mu am fatax xam secret yi mën cee jëfandikoo dikru mooy tudd yàlla yàlla ci boppam dafa fooraange goo xam ne jéggi na dayoo dara bu ñu ko dékku réyaayam ak diisaayam gis nga xadis bi moom li koy waxee ne am na borom ngëm yoo xam ne seen ngëm dana foor goo xam ne bu ñuy jéggi siraat safara wi day tiit naan ko gaawal sa leeru kanam gi mu ngi fay sama safara wi yenn yu ci bari faral naa koy wax ci conférence yi seulement comme les mêmes sujets se répètent sujets yi ñoom lañ may joxaat les mêmes thèmes fokk ma obligé si waxaat lu te itam comme fàttali la fokk may wax lu ma waxoon di ko waxaat loolu ngëm gu diis googu tey toll foo xam ne seytaane du la ñemee jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Omar du dugg ci mbedd lu dul seytaane daway na ci mbedd moomu est-ce que gis naa Cheikh Abdul Wahab Sha'rani mi wax ne bu gisee seytaane comme yàlla may na ko mën a gis seytaane buy jàng alxuraan rek bu dalul di gaaw daw rek day tàkk day lakk
day lakk waaw. bu daw rek lakk seytaane bu daw rek lakk seytaane bi bu daw rek lakk. alquran ji moo koy lakk. ndax alquran mu ngi aju ci ki koy jàng. fi nga doon toll. wala na alquran suyirat bil jibaali wa qutti'at bihi al-ardu wa kullun bihi al-mawtaa. boo gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu aaya daan wàcc bu muy diise ci moom. li mu ko mën a dékku mu ànd ak secret moo ko waral mais xale bu tuuti dañ koy jàngal fii alquran ayatul kursi wala yaasin yi ak suratul ixlaas ni ñu diise. mais bu mokkal ko te du ko yëg sax. waaw kon mu ngi aju ci ngëm gi. léegi kii def dikr maanaam kii sikkar tur yàlla. ñaari izn moo am izn mooy maanaam permission. al iznul am. ni suñu borom diglee ne di leen fàttaliku yàlla lu raw ni ngeen di fàttaliku seeni waajur wax na di leen ma fàttaliku ma di leen fàttaliku di leen ma tudd ma di leen tudd wala tagg gaa ñi nga xam ne mu ne allazina yadkuruna llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqis samawati xam ne ñaar yooyu la boole foofu si zikru ak fikru muy tagg ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla waxtu ñu jaaxaanee waxtu ñu tëddee wet dégg nga bu ñu taxawee bu ñu toogee fu ñu toll rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam baat nañu ko laaj lan mooy jegeel nit dëgg-dëgg yàlla mu ne ko bu sa lamiñ dañ di tudd yàlla maanaam ba mu dañ di lu tooy maanaam ñu fray ci tudd yàlla dégg nga na fekk na ba mu gëjee tudd yàlla yàggul foo ko fekk rek ba mu gëjee tudd yàlla yàggul ndigal yooyu pour ñëpp la ku nekk mën nga fab nangami tur sàkk sa dog ñaata yoon da koy def par bis par semaine par weer di ko def. dañuy wax ne tur bu ci nekk am na nombre bu ñu ko war a def wala loolu amul solo tamit. kay waaye mu ngi dépendre ca la ko tax a jóg. waaw bu fekkente ne li nga tuddee al iznul xaas nit ki nga xam ne sikkar na tudd ba jot secret ba moom mu jox la ko. kooku moom leneen la. secret ba jot secret tur bi nga secret tur waaw. toujours ma di ko misaal naan ki nga xam ne dafa ruuj toolam ba mu set. nga ñëw ñaan ko toolu kese suuf la lay jox. bu dee fu ñu roojagul xam ngeen ruuj wala déet. xam nañu ruuj balaa foofu la koy jox. nekk nga xam ne dafa bay ba dindi dugubam ba def ci saxam ba bojj ba togg ba am cere boo xam ne cere lay jox dañu daan lekk rek. cere lay jox waaw. mais zikr amul danger kan mën nga zikr la nekkul am na danger. ça dépend waaw. ndaxte ba cité Ihya Ulumuddin Imaam Xasaali dafa wax ne. Xasaali waaw. man kullu man tajarrada bi zikri faqad rakiba safinata al-xatari imma an yahlika ma al-haalikiina aw yarju wa yakuuna min muluki diin képp koo xam ne danga bàyyi lépp jublu ci sikkar dugg nga ci gaalu danger benn nga alku yaag way alku ñi wala nga mucc bokk nag ci buuri diine yi boo muccee bokk ci buuri diine yi tax sikkar tur yàlla ni mu diisee bakkan mbaam la boo ko tegee lim àttanul ci gaaw te jaarale ko ca yoon wa mu waŋeetu la daaneel sëf ba weq la nga gaañu boo dee sikkar itam jinne yi xam ne yow mii kat da nga leen di not mën nga leen a not ci secret bi nga amee bu ñu bëggee def dara nga yàq ko mën leen a def loolu nii ñoom it dañuy xeex dañ lay xeex yooyu yëpp am na ci moo tax ne bu fekkee ni ma ko waxoon bu njëkk rek al iznul am la kooku nit ki mën na seet ndox bu ko neex rek bañ koo ëppal waaye mën na koy def bu baax la ilaha illallah wala salaatu ala nabi wala salaatu ala nabi mooy sikkar bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ci ne amul ngaañ amul danger te yëpp nangu yeneen tur yàlla yi nangu ko mën nga bañ a laab di ko def yeneen yi ci des bu ko defee nit ki mën na alak nit ki salaatu ala nabi moom Limaam Sanusi wax na ne moom rek la nit mën a jàpp ba àgg ci yàlla ndax daf koy jàpp ba xëcc ko ci ba am ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. alxuraan sax mu ngi dégg ñu koy def salaatu ala nabi. waaw mais ni ñu mën a dégg ne comme ñu ne yàlla. mu ngi julli ci yonent bi. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. waaw nag ndax ñu mën a dégg loolu ñu koy dégg. bien julleen ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yërmandeem la. yàlla julleen ci yonent bi ak malaayka yi seen julli ci yonent bi ak nit ñi ñu jullee ci seen ci yonent bi du benn bu ci nekk dafa am lu mu tekki. gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci laylatul mi'raaj guddi mi'raaj bi bu mu demee ba nga xam ne amatul benn mbindeef bu mën a weesu foofu. Sidna Jibril ne ko qiida an mu ne lu toll nii dama ko avancé lakk ci leer yi.
yow rek mën a dem yow mi yàlla dëgëral jox kàttanu mën a dem alburaax mën ñu jël mën a dem sallallahu alayhi wasallam bi mu dikkee ba mu daatal dugg ci xadra bi dafa yëg wéet ndax nit doomu aadama dem ba foofu wéet suñu borom wan ko baat bu mel ne baatu Sidina Abubakar pour wéetali ko xam ne Sidina Abubakar moo doon xaritam du ma ne xaritam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ma doon jàpp xarit kon Abubakar laay def xarit waaye sama mbokk la ci yàlla daal ne lakinna saahibakum xaribu rahman nee na moom xaritu yàlla rek la waaye Abubakar mooy ki mu gënoon a mënante ki gën a jaxasoo moom gën a sottante moom ay secret mu dégg baatam mu ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli waaw yàlla mu doon julli waaw loolu laa bëgg a expliquer est-ce que ndax lu doy waar la léegi sa xarit bi mu gën a fonk mu ngi ñëw nee nañ ñëw na ba ci buntu kër gi nga defaraat sa chaise defar sa kii yooyu préparé pour mën ko recevoir lalal ko yërmande préparal ko ak dal goo xam ne xam nga bërëb bu malaayka mënul àgg si naajur mënu fa àgg Mikaayil Israfil kenn mënu fa àgg nga àgg fa ànd ak sa dal mën a dégg li ñuy wax mën a teey te woppuloo deewuloo laaj na yërmande yàlla duñ fa lu mu la lalal doo la lalal yërmande fi ngay jaar lalal yërmande sa diggante moom ba agsi ba lépp sotti ba ni mu waxanteeg moom waaye moom gisu ko de seen na ba tey beneen laaj ngoog gis na benn téere boo xam ne Xalifa Ñas daf ci tëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama accès maître mag ma waaw mu ci mu ci Kaolack magi si Ibra Ñas waaw ku mag waaw ku mag boo xam ne Alaaji Abdoulaye Ñas de mooy ku mag mooy kay seen baay waaw waaye nag ki njëkk a nekk xalifaam bi mu fi jógee xam nga bind na ay téere yu bari bi mu bindee benn diwaan maanaam da koy poème boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko tagg bi muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala mu ne xam nga ulama yi dañ ci wute dañu ne sayyidatuna Aïcha nee na gisu ko ku ne Muhammad gis na yàlla fen nga fen wu rëy ci lislaam Abdullah ibn Abbas ne gis na ko mu ne ñu expliqué ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne sayyidatuna Aïcha jigéen la te bëgg na mu réer yàlla fa mu ko tegoon rek gën ko teg wan ko ne ko gisuma ko Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne àtt na ko dana ko mën a interpréter mu ne ko gis naa ko égyptiens yi nag ci bi ñu moom téere ba téere bi si amoon ñu dina si ne daal ne lii daal rëcc maanaam njumte lu réer ci Ahmad Tidiane ndax yonent bi la muy waxee lu mu gisul mu naan gis naa ko wala lu mu gis mu naan gis ma ko comme ni waxee Aïcha ni mu waxee kii moom moo déggul moo amul dégg moo déggul na sama ba demee Cheikh Ahmad Tidiane dégg na ko radiyallahu anhu ndax dafa ne alquran dafa ne laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudriku l-absaar bët du gis suñu borom mu gis bëtu nit kii di matériel mënul gis suñu borom tabaraka wa taala bët da ko gis loolu la wax Sayyidatuna Aïcha ko gisuñu ko waaye xolam moo gis suñu borom tabaraka leeru xolam moo gën a leer bët moom la gisee suñu borom tabaraka wa taala moom wax loolu la wax Abdullah ibn Abbas ñu jàpp na gis ko ak bët waaye gis na ak xolam ak xol te xam na ne Moussa ci alxuraan bi wax suñu borom rabbi arini anzur ilayka wan ma xool la ne ko lan taraani doo ma gis mukk maanaam sa bët yi walakin yanzur jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa xoolal doj bi bu ma ko feeñoo bu doj bi ne dégg mel na meloon dara sikku ci nga xam ne mën nga ma gis bi suñu borom feeñoo tabaraka wa taala wala maa ngi dañu wuti foofu ñu ne lu toll ne bën ko sala feeñal ñu ne lu toll ne bakkanu sëllu ñu naan lu ne wax nañ ko doj nga mooy nepp toj pulvérisé bët yi tax waaye yemal xiyaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daanu gis suñu borom ni ñu gisee weer wi yemal xiyaam waaw yemal xiyaam bu yëpp jeexee daal waaw bu yëpp jeexee bu boobaa nag dund gii nit ñi dund yemal xiyaam ba mën a gis suñu borom tabaraka wa taala beneen dund la dal di faral di nettali maanaam rapport yi roo ak yam am yeneen jëmm lay nekk it waaw bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm la ñuy doon bu ñu duggee àjjana yeneen jëmm même forme yi day changé ak taille yi ak taille waaw ak poids yi ak âge bi lépp ay changé foofu sama bëggoon laaj ndax Seydina Muhammad bi muy dem ca kaw maanaam rañaan ba ndax jëmmale Seydina Muhammad waaw ndax rañaan jëmmale rañaane wala ci xolam la rañaane wala mu arrixoon yi wala maanaam historien yeeg bindkat yi coow nañu coow lu bare ñu dem ba naan rooxama demoon ñi ne gént la gu yàlla dëggal ñi ne jëmmam la demee bu ñu seetantalee daanu ci am ay notion bi nga xamee ne ñëw na te wax ne leen dem naa baytul muqaddas Jérusalem al baytul muqaddas wala baytul maqdis
Jérusalem ci guddi gi ñëw ba ñu am ñu gëmoon sax weddi yonent bi jox leen ay firnde yooyu mu joxe wala ne ne jëmmam moo demoon ba ci kaw ba Quds da àgguñu ci mi'raaj dafa am al isra ak al mi'raaj mooy yéeg gi jëm kaw mais isra yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu daataan dem ñetti jàkk yooyu jaar na ci dem si Jérusalem soog a jóg jiite fa yonent yi soog a jóg léegi xam nga firnde yi mu joxe woon ci yoon wi ñoo xam ne dañoo tëddoon ci taatu garab di nelaw muur seen ndox mu ne muri ko naan ko di may naan waaw naan de mais bii yow fekk nañ ndox mi jeex naan de jëmm ma naan waaw ñi seen gëléem réer ñu di ko wut mu tegtal leen ko ne mu ngi ci béréb sàngam buum bi dafa laxasu ci garab sàngam bu ngeen may gis ko loolu ñeneen bis sàngam gannaawaati suba gannaaw suba jëgg jooju maram woon naan seen ndox daañu jaar fii gëléem ga jiitu gëléem gu doomu taal la saaku boo xam ne dafa am ay rëdd yu yaatu yu xaw loolu wax ñu ko ànd ak moom demul baytul muqaddas demul Quds ñoom yéen gis loolu tamit mais bi ñu toogee ba waxtoo jot bi mënu leen waxtu wi jant bi fenk dem lépp dem ngir bëgg koo fen la waaw gëléem yi ne tëll gëléem la mu ko décrire woon gëléem googu moo jiitu la mu sëfoon noonu bañ ko laajee ñu ne waaw ñun kay muure nañ su ndox ci taatu garab gi di nelaw bu ñu ñëw fekk nañ ñu naan ko mais itam bi ñu leen laajee ñu ne kay suñu gëléem réer benn waaye na ko tegtal ba mu demee foofu lañ ko fekk c'est clair est-ce que maa ngi considéré na jëmm ji dem na ba auteur yoo xam ne dafa jëmm di yam la ne bañ nekk jëmm yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ne laylatul mi'raj dafa amee ñetti melo yu mu revêtir melaw doomu aadama bi nga xam ne Sidna Jibril mi ngi koy yee ci nelaw pour mu war ci alburaq melaw malaayika bi mu dee traversé asamaan yi maanaam ñenn ñu ne à partir du 4e ciel ñu ne 5e ndax am na fu muy nettalee ci hadis ànd naa Jibril di dem ba dem ci lu mel ne garab ñu gis lu mel ne ñaari tàgg ma toog ci tàgg mi Sidna Jibril toog ci tàgg mi raf-rafu la'la naa wut suñu Sidna Jibril tiit ba xam man rafuma sax mu ne booba laa xam ne Jibril lu moo ma gën a xam béréb bi moo ma gën a xam yii fi xew man booba moom première fois mu dem foofu la mu ne ndax Jibril dafa xam lii ñëw te man xamu ko moo tax mu tiit man tiituma bon léegi doomu aadama yi dañuy jàpp masala question boo xam ne question voile la xijaab kiiraay boo jaaxale se ko ak distance sinon Abubakar bi ñu ko waxee ne ko waa yow sa xarit bi sa waa ji sa yonent bi nee na dem na fi Quds si dellu si dem na asamaan mu ne da ngeen koy wax li mu waxul bu leen fen mu ne ko ma nga ne sa jàkka ji di wax ba Sidna Abubakar demee laaj ko mu ne ko waaw mu ne ko waaw gëm nga li wax mu ne waaw mu ne ma Jibril di jógee ca gannaaw ca Sidratul Muntaha agsi ci xefeenu ba jox ko ay alxuraan wàcce ko demaat ma gëm ko du ma mën a gëm dem na fi kii waaw gis nga li nga xam ne masalam kiiraay la lu ñuy voile bu ñuy def voilé au lieu mu nekk distance yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko benn juif bi aaya yi wàccee mu bëgg ko kole aaya ji wax ne suñu borom ne mu ngi leen di xaroo àjjana joo xam ne mu ngi yaatoo ne asamaan yépp ak suuf si ñu ne ko waaw kon bu safara di nekk mu ne xay waaw bu guddee ana fu bëccëg di nekk bu guddee ana fu bëccëg di nekk daf lay wan ne suñu borom kattanam diggante bii rek mën na cee dugal asamaan ak suuf ak àjjana ak safara ak li ci diggante bi Abdul Aziz ibn Mas'ud mooy si Cheikh Abdul Aziz Dabakh radiyallahu anhu ñëwoon ci kii Maroc am na jamono yoo xam ne nee na diwaan ba nga xam ne ci la awliya yi di daje ci sama dënd bii la nekk c'est-à-dire maanaam daal fokk nga gëm dëgg-dëgg li may wax ne gëm day wàññiku ci mujj jamono day wàññiku ba nit ñi yu bari dañ koy sujet raison te li ñu xam ci adduna rek la am c'est le monde de dimension léegi bu la nit ne dugg naa ci néeg bi ubbi na bunt bi jaaruma ci miir bi da nga naan fan la léegi su doon xamal ne daañu dem ci science dana dem ba découvrir yu bari ba gis kawteef yooyu la mais yépp ñi nga xam ne borom ngëm lañ dañ ko daal di delloo ci yàlla ñi nga xam ne du ñu borom ngëm it daañu ko gëm dana leen biir la dëgg la kañ sukuraat bu ñu tolloo ci sukuraat daañu gis loolu lépp muy dëgg ñu xam ni mu demee woon nu ñu koy gisee
yëpp dañ leen koy wan. ci sukuraat. waaw mas naa gis benn livre ñu ne effectivement booy bëgg a gën a àdduna. image yi day ñëwaat ngay gis. waaw day yi nga fi nga jaaroon fépp. say jëf yu baax say jëf yu bon say jëf yu baax ngay njëkk a gis teg say jëf yu bon. mais gannaaw loolu itam secret àdduna bi yëpp da ngay toll foo xam ne lépp da ngay jàll ak moom. ci sukuraat. waaw est-ce que. léegi suñu borom. tabaaraka wa taala boo xamee ne xam na ne secret yu bari yi mu nëbb. dana ko wan nit ñi. ba mu biir. nga xam ne koo xam ne dangaa def ilhaad maanaam dangaa nekk athée nihiliste. gëmuloo dara itam. matérialiste yooyu it da nga dem ba xam ci lu la wóor bala ngay dee. bala ngay dee waaw fa ngay toll nag ba xam ne nag li nga nekkoon lépp musiba naaru laay la. du jëriñati dara. sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq. dafa am sens yu bare yu nekk ci biir. yëpp nekk ci biir li ñu lay wax ne la alquran lu doy waar la lu kéemaan la lu rëy na ci moom. doy na la waaw. dama bëggoon dafa benn digression. ndax ñu bari dañu naan miracle yeeg yooyu. daan am wala waaye jeex na. est-ce que léegi yow ndax yow leader bu ñu ràññee nga ci domaine religieux boobu. ndax ci suñu jamono yi. wala passé récent bi. am na ay miracle yu am maanaam daal suñu réew mi wala feneen yoo fekk. bon suñu defee différence entre miracle et charisme. ndax dañu mu'jiza mooy miracle pour les prophètes. karaama mooy pour les saints. karaama waaw karaama moo la wàll yi def. miracle bu yonante amatul dootu amati. miracle bu yonante amatul. waaw maanaam daal ay wàcc. waaye nag xar baax wàcc weer bi dëkk xar ak yooyu amatul léegi. xar baax nag moom mooy des tant que ay awliya yi ñu ngi am xar baax di am. léegi nag dafa am adduna lu mu doxee noo xam ne bu seetee ne l'islam mu nga commencé Arabie Saoudite. boo seetee li tax daanaka l'islam jullit ñi li ci ëpp nekk bokk ci tiers monde ni mu jaare ni mu fii propagation bu l'islam bi ni mu jaaree ba nit ñuy dugg ci l'islam xam nga boo jógee Arabie Saoudite xam nga Égypte bu ñu woon Nil dex boobu désert la foofu yëpp désert la gis nga même Afrique du Nord dalee Libye ba Afrique du Nord yooyu yëpp xam nga désert bi moo ko longé ba bëgg ñëw dégg nga léegi jullit ñi ñu ngi tàmbalee foofu xam nga boo seetee réew yi ci nekkul ci désert bi ñuy nekk ci kii bi nañ koy tuddee ci forêt yi dëkk am ndox yeeg yooyu. waaw dëkk yi nga xam ne arab yi abuñu fa woon pour propager l'islam. léegi l'islam ji maanaam wilaaya yi ñu nekk wala mënul jiitu ñëw l'islam gi. mais buñ ko seetee. saint yi nga xam ne nit ñi reconnaître nañu ay saint yu mag lañu. toujours l'islam bi day dugg ci réew mi. ba nga xam ne taxaw na bu dëgër. ba nit ñi seen ngëm dugg ba ñu commencé jàng. saint yi di feeñ. boo ko seetee ni mu doxee ba muy agsi l'islam. ba muy agsi Sénégal. nga gis saint yi fi feeñ. te ki ñu mel ne yeneen saint dootu amati feneen. mais bu ñu ko seetee nag. pour war la ne saint yi mën nañu am. ci benn gox bi nga dëkk yow. wala amu ci nga yaakaar dafa amatul fekk mu ngay am feneen. mu ngay am feneen. waaw fekk mu ngay am feneen. waaye fépp fu l'islam ma sa jaar rek am na ay saint. am na ay saint waaw boo seetoon téere bi jàng Karaamaatu Lawliyaa bu Cheikh Youssouf Nabhani. dañ lay expliquer lu bari war la ci karaama yi. ay karaama yu ay saint ay saint def ba ci mujj. طرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان مدهان
تكذبان فيهما عينان نضاختان فبأي آلاء ربكما تكذبان waaw jabar moom lu ko doyal moom jabar lu ko doyal. njabar dafa am ay secret yoo xam ne ci seytaane dañu ne suñu borom dafa bind ay mbindeef ubbi leen ci leer bind ay mbindeef ubbi leen ci lëndëm fatha al fatha mooy ubbite ubbi nit ki ci leer mooy ki ñu ubbil ci ngëm ak lépp lu jëm ci yàlla ki ñu ubbil ci lëndëm mooy xam secret yépp yoo xam ne day détourner nit ki ci yàlla day dox digganteem ak yàlla bon loolu mu ngi tàmbalee ci xam liñ ne day ñëw te ñëwagul xam gi moom dañ ne yàlla rek ko jago alxayb mu ànd ak al mooy lépp luy kumpa kenn xamu ko lu dul yàlla waaye yenn secret dana am maanaam secret ci nit ki mooy li mu xamagul léegi service météorologique buñ nee bu subaa mu taw ay tegtal rek ci la ñuy sukkandiku bu ci suba saa mu taw lu ñu mën a wax maanaam xamoon nañ ko ci ay tegtal waaye bu neexoon yàlla mu wëlbati ko kon loolu mooy xam-xam boo xam ne mu ngi aju ba tey ci bu soobee yàlla mu def ko bu ko soobul du ko def kooku di ilmul xay bi dëgg ñu si na adduna ñu daana xam ne lu ñëwagul waaye du ko bëgg a wax ndax suñu borom mën na ko wëlbati waaw ndax toujours day fàttaliku kàttan suñu borom gi ak maanaam pexeem yi ak plan yi mu tëral te xamuloo loola lii rek nga xam te xamuloo lii dañ la wala déet ndax bu ñu ko bindee ci àlluwa te du la wax mahfuus rek suñu borom mën na ko far te juróom-ñaari asamaan yëpp dañ ne bu ci ne àlluwa nga ca waaye bu ci ne bu ñu ci bind wuyu la far mën nañ koo far ba mu des la wax mahfuus rek ñu wax ci différence entre méditation waaw ak zikr xam nga nekkoon ok zikr noonu na ki nga xam ne moom mooy ki bëgg a àgg ci yàlla xam nga ñii àjjana ju kawe ak yool bu bari ak mucc mooy seen problème moom la ñu bëgg moom la ñuy wut ñii àgg ci yàlla rek la ñu bëgg faale wuñ àjjana faale wuñ safara kooku mooy ñu jege yàlla dëgg nekk ma la doon wax sànq naan bu ko safara wa ci àllaaxira bu ko seen tiit ba fay ngir force imaanam ngëmam ak ki nga xam ne yooyu yëpp dama ko wax ak ki nga xam ne nee na mooy yàlla te dem àjjana bañ mooy yàlla te dem safara ko gënal ndax bànneex bi nga xam ne moom laa am ci yàlla bu duggoon safara du yëg métti du yëg tàngaay bi te safara dana fay ko de fu mu baamtu ko moom Sëriñ Abdoulaye Tustari dafa ne mooy yàlla te ñu yóbbu ma àjjana bañ a mooy mukk yàlla te ñu yóbbu ma safara ma ko gënal xalaatal ci loolu ba pare da loolu saye leer na waaw mooy yàlla te dem àjjana waaw bañ a mooy yàlla mukk te dem safara ma ko gënal est-ce que dégg nga loolu dégg naa loolu waaye dafa doy waar li ko li mu doy waar waaye li ko li la ko expliqué moo di ne dama la wax ne yàlla ci boppam dafa fort trop nit ki day dem ba nga xam ne yàlla daf koy fees léppam mu xam ne bu tujjee boppam yàlla rek lay yëg kooku bu demee safara it du yëg sax tàngaay safara ndax safara du ko ñemee daf koy daw wala mu fay jeex ci yàlla waaw tamit béréb bu merom yàlla la moom safara waaye moom dafa ànd ak yërmande yàlla ju ëpp doole loolu waaye gannaaw bérébu kii merom yàlla la moom yërmande yàlla ji mu àndal moo ëpp doole loolu moo ko gënal mu mooy ni mu bëggee woon yàlla di ko mooy ndax dem ba noppi di ko mooy naqar lay doon ak gàcce ak ruus boo xam ne bu demee àjjana sax du yëg la fa nekk moom soor lay nekk daal ci biir àjjana est-ce que waaw est-ce que léegi dama wax ne la bu ñoo ngi woon ci zikr waaw ki mën na nit ñi kii àjjana lay wut kii yàlla lay wut kii wut yàlla moom yoonam ci àjjana yoonam ci safara ndax jaamu ñetti dagara la am kii jaamu yàlla ngir ragal safara wala bëgg àjjana kii jaamu yàlla ngir topp ndigal su safara amul yoon àjjana amul yoon te yàlla digle lii dana ko def ndax fonk yàlla ak ki nga xam ne nag màggal suñu borom rek su digleeg su diglewul lépp ne màggal suñu borom rek moo ko tax di jëf subhanallah xam nga ñetti yooyu ñetti dagara ñu sutante la ñu ëppante bon léegi nag ki nga xam ne léegi day sikkar ngir mucc
am xéewal gu yaatu adduna ak alaxira dee bu woyof dugg àjjana. alhamdulilah ko de baax na moom. al iznul am digal lu général li suñu borom digle wadkurullaha qiyaaman wa qu'uudan kooku tur bi mu fab rek di ko sikkar te yàlla tax mu matal sarti mooy ànd ak laab wéet li ci gën a bari jublu penku ba noppi teewlu li ci gën a bari li ci gën a bari muy jublu penku mën na bañ a jublu waaye mu jublu penku mooy yokk ndax gis nga buñ ne laa léegi bépp boo tuddee yàlla wala nga sarxe sa bàmmeel dana yàkkaliku mun bu toll ne bu doon bën fasi sax boo ko faralee def rek dana mujj yaatu li mu naan bal buñ ne lee boo ne ashhadu an laa ilaaha illallaah wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wala nga def salaatu ala nabi dana leer yokk ci leeral lu toll ne sondeel itam boo bàyyiwee dana mujj boo ko waxee benn yoon day yokk lu toll ne jant bi wala lu gën a leer lampe bi loolu pour boo demee parce que ñett xam nga dama doon wax dama junjoon lu ma àggal affaire yi dafa bari sama dégg nga rapport yaram ak roo dana changé juróomi yoon ci dundu nit ki bi mu nekkee ci biiru yaayam roo ak yaram am na rapport waaye rapport ba feebal na ba nga xam ne ki ci biiru yaayam du yëg liy xew ci adduna bi dara du yëg xiif xamul mar xamul dara bi mu juddoo rapport bi dina gën a renforcer milieu bi di ko wër ak lépp lu yëngu mu dégg lu dox mu gis xam lépp di xam xiif na wala mar na wala war na def nii suy nelaw mu dellu changé ti dootu yëgati ci lu ko wër dara waaye quand même mu ngi dund mu ngi nooyi te boo ko dóoree mu jóg yeewu bu faatoo beneen léegi nag rapport bi ni mu day changement boo xam bu gën a doy waar détails yi pour xam nañ temps bi du ko mat bu ñu dekkee itam beneen rapport lay amati boo xam ne léegi au lieu yaram di cher waaye ro di yóbbaale ro moo yóbbaale yaram ba mel ne daf koo seeyal ba mel ne ro rek a fa nekk moom loolu ngay mën a déggee ne àjjana boo fa demee wala sax doo dee mukk ndax roo nga bon léegi noonu ci zikr ki nga xam ne wax naa la ne dafa bëgg ki nga xam ne day sikkar rek ngir yool bu rëy teraanga yawmal qiyaam bot ni ko mucc ci tiisu bàmmeel dem àjjana mu fa benn tur yàlla rek nabi sàkkal dog bu gudd dog boo xam ne bu doy te ni ko temps maye rek di ko teewlu comme ni ma waxee bu jublu penku bu ko mënee ànd ak njàpp ci la barke bi gën a gaaw a ñëwee ki nga xam ne dafa bëgg a àgg ci yàlla ku sikkar ba jot kii bi am ndigal li moo koy jox tur jox ko lim jox ko waxtu yi mu koy def kooku itam daf koy surveiller ni médecin bi di surveiller malade bi bu ko nee yokkal mu yokk bu ko nee wàññi mu wàññ bu gisee lu ko jaaxal ñu wax ko mu ne ko defal nangam wala mu expliquer ko bu ko war ma expliquer dafa naa ko defal nangam rek du ko expliquer ñun ba moom koo war a expliquer mu mën ko ay étape lay jaar waaw ay étape lay jaar ba set wëcc amatul benn jikko bu sori ak ŋàññ te bëgg na yàlla bëgg koo xam ne amatul dara ci àdduna lu koy kileel lu mu dana kooku nag mooy ki jëm ci yàlla boobaa nag ay martaba ñu am aarifoon yi siddiqoon yi buñ seetee sax ñoom ni ñu hiérarchisé ñu fa demee koy xam ñu fa demul duñ ko xam diggante nuqabaa yi nujabaa yi awtaat yi abdaal yi al wakil al imamaani ba ci xutbul xaws ba ci afraadul alam yi ila axiri léegi nag xam naa ne dañu war a conclure suñu émission bi mu ngi bëgg a yàgg comme ñu ngi woon ci donc message coranique malgré les digressions c'est enrichissant léegi boo doon conclure émission bi mel nii ci le message coranique la nga conclure bu dem conclure li tax gannaaw alquran moo di kii te alquran di ko tax a jóg mooy nit ki texe adduna texe àlaxira adduna ci boppam alquran dafa ñëw ni muy defari nit la war a defar itam la jóge pour defar adduna ndax bu ko defee nit ki ma lay waxoon xam ne alquran day former jullit bi en général kon former na àttekat bi former na jàngalekat bi former na soldat bi former na ministre bi former na président bi former na itam parents yi former na itam xale yi ci mag formation boo xam ne doo tooñ mukk dangay wattandiku tooñ ndax xàq yi ngay wattandiku ëllëg mu ne ñoo jëf ju nekk am na conséquence lan loo xam ne boo ko jëfee nit dana ca loroo mais na nga révolte tey woo nit ñi ci révolte bi ñu fab gànnaay yi ku ca dee yaa ko gàddu naka noonu nga jàngal nit ñi lëndëm loo xam ne du dëgg ñu fas ko lor yooyu yëpp
ndax innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun loolu la alquran indi pour nit ñi meloo noonu ñi nga xam ne ñoom dongay ñu gëm mooy ñi nga xam ne waxtu mu tuddee suñu borom rek seen xol yi dal di tiit ragal lu tax réyaayu suñu borom ak màggaayam ak li mu sant te matal ko jafe lool te xam ne lu ci mujj ak li mu tooñ ak ni mu ko tëlee joxe xàqam ndax fooraayam googu mu foor ak réyaayam gi ak moom gi mu moom te ak suñu sàggante gi di fàtte di tayyal di nelaw yu ëpp di lekk lu ëpp di tooñ di lekk lu néewul yëpp buñ ko fàttalikoo bu ñu tuddee yàlla daanu tiit ndax daanu dajeeg moom mu leer ñoom daañu daje moom kenn ku nekk dara dox seen diggante benn kiiraay du dox sa diggante ak moom te li nga def lépp amul dara luñ ci bindul lépp da nga ko gisi lu mu doon ba ci bën pusa da nga ko gisi te sa moromu doomu aadama moo amee lu toll ni bën pusa doo jéggi siraat tëj fayuloo ko dégg nga ki nga xas ki nga saaga ki nga jëw ki nga lekk alalam ci lu dul noonu yoon yëpp léegi gannaaw waxtu nit ki bu ñu tuddee suñu borom rek ndax ngëmam màggaayu yàlla day daal di teew ci xolam mu tiit xam ne mënul dawaaram am na dawaar yoo xam ne war na ci loosam te moom mënu ko lu dul yërmande yàlla rek ko mën a waaye nag li ko war mooy na def li mën lépp bu ci dara desee rek mu ngi ci xatar wajilat qulubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan bu ñu jàngee alxuraan mu dolli leen gëm ndax ni ñu ko waxee woon bàyyi na lu ñu bëri ndax li muy cadre bu l'exécutif dikk ak xataayu kii bi moo tax yu ci bëri yu ma mënoon wax yu ma bëggoon wax ma ko mën danaa am bu ko defee alquran nit ki bu fekkente ne defaru na mel na nu war a mel aaya alquran ji mu dégg rek dañ réef na boo xam ne Sidna Ousmane dégg na ko jàng alquran mu daanu fi suuf Sidna Omar noonu daanu xam alquran buñ ko dee jàng ki nga xam ne xam na ko dëgg yaramam day tiit am na lu ma waroon wax sax ci style alquran waaye tëb naa ko su ma boo bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran di wax ak moom ak yooyu yëpp ak style bi yooyu yëpp xaju fii dañ ko weesu waaye nit ki na fàttaliku dee na koy def ci kanamam pour mu bañ a tooñ du tax digganteem ak nag liggéey dafa war a jëf ndax jëf ci ngëm la bokk ndax dañ ñu ko sant wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu i'mal li dunyaaka annaka laa tamuutu abadan wa amal li aaxiratika annaka tamuutu gadan booy jëf ci jëfi àdduna bi da nga mel ne ku dul dee mukk lu ko waral maanaam jëfaloo sa bopp rek da ngay jëfal ak képp ku si jëriñu def naa ko ngir yàlla booy jëmbatee garab gi ba muy ñor mën na la fee bañ a fekk waaye ñu nekk ci meññeet mi muy nit muy mala muy picc même bu daanoo ku xam bi matt mi wala li ci kii picc yi ci nëbboo li ñuy toog ci kër yooyu lépp ay kii la yoo xam ne yaa ngi mel ne sa bopp boo ko doon defal sa bopp da ngaa mel ne ku dul dee mukk wala ngay tabax boo xam ne xamuloo kañ lay ràpp mën a dem ay téeméeri at mooy i'mal li dunyaaka annaka laa tamuutu abadan dafa fekk na nag doo ko jëfal sa bopp rek da nga koy jëmal rek ngir defal li ñuy wax xirati tabax àdduna pour na ma àllaaxira bu ko defee ñii ñëw ñëpp dañ ci jëriñu yool ba di la fekki kon daal pour conclusion jullit bi war na fàttali ko dee fu mu toll ndax mooy tax mu ragal def liñ ko tere ragala neenal jamono mooy perte de temps di seet ñi muy toogal ak ñi muy waxal bureau yi muy dolli ko mu di fa dem ak lépp lu koy jëriñ ndax lu baax du doy mu wattandi ko nag lépp lu bon na ko jéem a sori fu mu toll def effort fu mu toll na xam na nag yàlla moom mënee su la wax fooraayam doy na waar kenn xajul ci àdduna bu ko dee bàyyi xel war ko mënu ko jox xàqam ci màggal waaye mu def lim ci mën lépp wattandiku moroomam yi kon dana wattandiku boromam wattandiku moroomam di delloo si xelam li nga war a waxtaane te jamono bi mayuñu ko muy tafakkur maanaam muy méditation lu riche la yoo xam ne moom itam mat na émission boppam kon daal xanaa mu tàggoo gi yéen foofu rek Serigne Sam Mbaye merci mesdames et messieurs merci d'avoir suivi شهر رمضان أنزل فيه القرآن